أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki julidi bokki talibé no ngi len di nuyu te di len ziar tay jital nuyo bi ak ziar bi kilifa ak yoon wi cheikh muhammadul muntaka di ñaan sun borom dol di ko sam dol di ko ar ba limu yene sun borom def ci lu kawé ñort barakat cheikhul khadim di ziar bu baax kilifa ko serigne mor ziaral di serigne cheikh di ñaan sun borom doli ko sam ba liko mag ñu baye mu di ko sam yalla bu ci dara sut yalla ko yobbu fu gëna kawé fa mag ci doon mebeut bi barakat cheikhul khadim di nuyu bu baax kilifa jabot gi di serigne abdul ahad di tok toga yeb serigne mam balla ak mbollem bokk yeb ko bokkal yeb kenn ku nek ab nuyo akum ziar bu mengo ak waccu way bi la sun borom jox na ngi ñaanal ñepp yermante sun borom akum jeegalam barkep serigne touba di yekati sunu kaddu muy kaddu fatlante kaddu layante bir kaddu soññante te lepp rek jëm ci li nga xamanteni ni mo nu fi dajale tay te moy fateliko jeexitali mak ñoo nga xamanteni ni ño la xasaay won tek sen tank fa len sun borom joxo ñoon wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ba sun borom añale len xewal gi nga xamanteni ni nun ñep kenn ku nek def nga ni ya taxone mak ñi la xasaay loolu nak warna tax sunu dajé di leen fatlikou di fatlikou seen jikko ya fatlikou itam seenu doxine ndax mo fi indi li fi nek sunu wété it war nañ leena ñaanal loolu bor la bu tege ci sunu kaw leg leg na faral di wax ni buntu nek bo fi dem dal ya bari fa kañuy boxante mu nek ci bir yoonu nekku ñako legge ci armée li teud ñoñe nak wares na leena baye xel bu baaxa baax wares na gorgolu itam samal leen seen doon wares na gorgolu itam ci jema xam seen jeexitali tilka azaruna iza aradtum an ta'rifuna fattabi'u adharana lolo tax nu wara xotal sunu gëssu ci dundinu mag ñu ndax ño jamono rek señ bi and ak mom mu woor na ni nañ bëggoon nam bëggoon ñu melni ñom mel nañ ni te woor na ni itam ni mag ñoñi am nañ señ bi kon sun dikke seen gannaaw bok ak ñom pass pass war nañu xam jeexitalu seen jéego yeen ngir ñu tek ci sun tank bu ñu uppé ay jéego yi du té rek ñu top ci seen mbor mo ndax yalla sun borom yéegénu ja dara jay magni yi netale ni jotaay bo xamni seññ mbay faalo jaay am tok ak ñen ci mag ñuy waxtaan jambaru cheikh rofal cheikh ni la def ni la mel ni la mel bañ waxe ba pare lam duggé ci wax ja moy course bo fekke wul mëno ja jël pé lolou wax ju degg la waye nak da ca tek lo xamanteni nun da na nu yittel ci sun jamono ji ndax da ca tek nak waye babakar di course bi mu fekke bëgg ci deuxième lolou yittel la té lolou ñun ñi nga xamanteni ni ño bokk génération di dund
fofu rek lañ wara tek sun dog bu ni netali mag ñe neewu ñu ñu rawante ak ñom waye nu fexé ñun ci sun biir nu am yitté yu kawé yéma mepp suñu jégo fofé mag ñe tagon seen tank té mag ñoo ñi lo mëna fatalikku ci ñom bañ koy liggé ci at yu neew luñ tollu lolu da fay tektal rek seen yitte ju kawé ak seen pass pass ak seen taxaway ndax borom guddigi ñuy fatalikku ñeen fi katam matut fanwéré at ak juroom ñent ñiko fi am ñepp ay goné lañ japp seen bop xamni xalaatu guñu taxawal dara mu maam ñu ngi joro xalaat fu ngeen ni bon buntu lañuy jaar pour mëna réussir seenu dund mom mo am ñeen fukkat yu manki ben te boy set da ngay gis ni li mo warona def lepp def nako la ci dess yag fi la rek te yag fi mom moy indi tele ak magat waye li mo warona def mom def nako té moy am xam xam amu fit am ngor ba paré am jom té jom ba jom jeex moy baña dess ginnaw rek motax seen taxaway yoy mat nay baye xel bu baaxa baax ndax histoire du fekk kenn di la bind histoire ya koy fekk bind ci sa bop waye course bimu fekke génération bimu dund ku dul jambar do ci fënd ndax ñuko wër mom duñu yafus lool nak war nañ ko def aw bind wo xamanteni ni da na ñu jël fi ñu nek yobbu ñu ci étape bu gëna kaw waye bokk yi tay lu bëggono waxtane lo xamanteni ni jamono soxlu nako rawati na fi jamono ju toll jamono yitté wonako nit ñi seen bop itam soxlu nañ ndax fi jamono tollu mom lu yagg soppi ba taxna yef yi lu bare bari tabina ci lo xamanteni ni bokku ci kenn xamuko won dem mak ñu dundu ñuko te melna ni suñu baye nonu mu jallo nun man nañ ci mucc ndax xamna ñu bokku ci waye sun doom yu ndaw yi nga xamanteni ni xamewuñ ab yengutu rek lañ xam dañuy japp ni loolu moy ciosanul mbir mu te fekk joti wut ak mbir ma dara bu ko defé nak man nañu sonu te duñ jariñ te ak ñak xam lool rek lay joo moy da ngay sonu te do jariñu te ak ñak xamalako tek weñ doona ci soow waye xaru reyu ko bëgg soow ko rey waye ñak xam nu muy jariño ci soow ma nak motax bakkanam dess ci motax mata baye xel bu baakha bax seigne moussa ka bi mi misal seigne bi da ko misal ci ak bex ndax dex ni mbare njari man nga ca sangu man nga duy nan man nga ca foot man nga ca nap ndawal lune man ko ca am waye nak da ca wax ni dof bi yewul kuy sobum ndox kuy sobuk dex na xamum ndox dof bi yewul ndox lewet na te wexat ci biram motax bari fi ndo ni luñu askane na señ bi te señ bi du ko nang motax matna baye xel bu baakha bax fi jamono tollu nga xamni mourid gi danaka moddu lañ ko bëgga jappé xamni ñen japp nañu ak ciol la ci dess japp ni ab yëngutu la rek muy phénomène bo xamanteni dafa xew lay leng gis mbolo mu ci andando di ci riir di ci yëngutu di tuddu teuru señ bi waye ciofel gi am ci señ bi ak bëgg gi taxna duñ tala tekantal ba xam li ñuy wax lu jëm kër la wala jëmut kër loolu mo taxone bokk yi tannon tay bëgg waxtane mourid gi ci bopam buñ né mourid gi nak ñaara ko xek ki jitu ak ki topé té ñoy ñëpp kenn ku ci nekk ki nga xamanteni ni moko sos waxna lu leer té mak fum nekkut ay waxama ko fa nekkal Seigne Touba mu mëne su ko sosal
ndax da bind ay wax ni bu bindul won mom non moriti dara doonu jar ndax amna nu fit sunu xel neexna te man nañu fent waye heureusement bi nga xamanteni ni serign bi bind na motax du neexa sosal gis ni suñu dello ci bindam wax nañu ki jitu nan la wara mel ak ko ki di jitu yan xet lam tam lu leer la muy serignu jangale serign bo xamanteni jangale xam xam kep moy waru garam waru ko wessu ak serign bo xamanteni ni tarbiya moy waru garam te waru ko wessu ak serign bo xamanteni ni tarqiya moy waru garam ñetti xéeti serign yoy yep serign touba leralal nañu ko ngir bañ ñu waru yoyu nak da fay lo xamanteni ni nit war nako xam bu baakha baax ba boy soobu xam fi ngay tek sa tank kon da ngay gis ni da fay dakonté bu baakha baax ni ñi interpréter légui ci ni mourid amut xel wala mourid du xalat ak mourid amut programme ankay amna programme dañ ko programé way yoyu mata baye xel la serigne bi dañu leralal bopam ni serigne yu jangale bo xamanteni ni day jangale xam xam né na xam xam bi lerr na sukkandiku ci alquran ak sunna na lamay wi set ba araf yi mi tuddu ken du natable li la bëgg wax wala li la bëgg wax yoy rek lañu tambu ci mom moy na am xam xam na xam xam bi leer na sukkandiku ci alquran ak sunna na lamign wi fecciku ba araf yi mi tuddu alaf yu leer nañ lay doon yo xamni duñ natable li la bëgg wax wala le la bëgg wax su amé ci yoy benn bo xamanteni da ca galankor da fay melni mom teggil nañ ko am jangale ndax day am lakkin yu dugg ci biir ba ci señ bi misal dafa wax ni dafa am ko xamanteni day jangale waye dafa dotom mënta wax alif lif lay wax bi wi jangal xale bi bindal ko ci alba yi ni ko neel yif xale bi wax lim wax muniko dedet waxuma sa gog de gog nit ñi la wax ko ne gi mo xammi wul gog nit ñi ak yi mo gi ko wax rek la xam waye alif la bëgg wax waye munuko wax waye da dotam muniko wax yif muni yif muniko dedet waxuma sa gog de gog nit ñi la wax koku da fay melni teggil nañ ko walu wowa ndax lakin yoy yi ne ci mom su ko walé njabot gi day indi ay jafé jafé lolou moy tax suma day jël sama tour tank diko joxé ngir ñu def ci mom xam xam warna bayyi xel bu baaxa baax ki makoy jox xam xam bi mi def ci mom ak nim koy defé ci mom mu tek ci sëriñ bo xamanteni ni sëriñu tarbiya la moy daf lay tagatal sey ciir tagatal la sa bakkan ndax bokk yi ni yaram di febaré nga dem ci barabu faju gaay ñu lay orienter noni la xéti febar yoy di duggé ci doom adam ngir galankor ak rom ba du dem loolu itam da serigne sukkom su ci efficace so xamanteni mom lañ xam domaine bobu dañ ko maîtriser ba buñu andaké ak talib dir mu new talib bi dañu yek ci bopam aw doxin wo xamanteni ni xamna ni woornako ni bi mi ñew tollut fi te moy xéeti bakkan yi dooma adama am ak xéeti galankor yi ak xéeti bon bon yi nga xamanteni aduna daf ko am te buñ ko ci xamé bu démé summi ku sololat ko manen bum ñew tuddé ko nanen yoy koku da fay xam xarala gogou moy tax mu mëna yar nit tarbiyé ko ba xéet yoy yépp genn ci jëmmam té moy lu tamé lu fi ndoni bëgg nelaw galankor la bëgg lek galankor la
wax ju bari galankor ñëmé ab tésante ak waranté galankor la reuy galankor la jot gu bari galankor la ndax moy indi duggu ci lo wër tu dugg yoy yépp xéti galankor la yo xamanteni ni sëñ bi daf koy maîtriser ak yenen galankor la yo xamanteni ay kabair la melni nan aw ñoll wala jaxassok jigéñ ñi wala yu bari bari yoy daf ci bok ci yo xamanteni ni yu galankor nit la tek ci shaykhu tarxiya moy sëriñ bo xamni daf lay yégué ci sun borom yoy yi tam wu mata xamé la moy ko xamanteni ni sa yu sa bëtt né surtout ci mom da nga yëgaat ak soñu sa digënt ak sa borom da nga yëgaat itam yitté ju yégg ci yow da nga yëgaat itam ak bayyi xel go xamanteni ni gisé bobu do ko faté té loolu bo doon joxé ci misal ci Seyd Touba mbolém mak ñi jaxassom ñëm ñëpp seen temps fort moy kéro bu jëkk gi Seyd Touba luñ la mëna netti seen dund té waxaguñ wax jojju xamal ni dañuy woy rek wayé ci loolu lañ jëm wa kéro bañ ko gisé ni mu leen marqué yitté jëm leen yobbu ci xaal jëm doon yobbu yoyu ab serigne tarxiya non lay mel manam day ko xamanteni ni sa yo ko gisé rek gëna xébem suñu borom gëna bëgg yalla gëna dox jëm ci mom gëna bayyi aduna gën ko won gannaaw ñetti xéet yi yoy yi la serigne bi wax ni mo moy am ci ki nga xamanteni ni mo wara jitu yoy nak suñu borom wërsegal na ci biir yoon yu bari na ñu boole ñett yépp loolu serigne touba lako suñu borom jaglél lolu aw doxine la wo xamanteni ni bari na ci biram ño xamanteni ni boole nañ ñett yoy yep waye teewu bimu fi nek mom xajjar na na kenn ku ci nek am lum la cey def lo xamanteni ni wet ga ca dess yow sa yon neku ci lam lay def lo rek ca nga yam nga ca dess ñom te bobu daf leen wax ni wulli rek la leen sant waye duuy gi mom mako jago la xamne jang alquran jang xam xam tagatal len seeni cieur bañ nangou ko jefe la ci dess nak mom serigne bi la moy xemem lo len limuy def ba detuñu ko meuna baye lolou aw doxine la wo xamanteni ni matna baye xel bu baakha baax bu ko defé nak ci dess moy aji topé ji ku jëk ke mom yittem moy wam mat talib bi yobbu ci boroma izil murabbi la yuridu fil murid siwal wusulu najiyan min al marid moy fexé ba nga ag lolou rek moy roro fexé mo meuna def ci yow lolou moy roro su ko defé nak murid ci bopam moy ku namu yalla muridullahi sun class ki dañ koy dag nan murid rek murid mom man na don ku ne ndax minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah amna ci yeen ño xamanteni ni aduna lañ bëgg waye amna ci yeen yo xamanteni ni yalla lañuy wut lolou moy deug te seigne touba wax ni bima ne beurep aduna da daw karma ma wan ko gannaaw neena aduna top ma seigne touba neena ma samp sama xel di daw aduna bam yag ñu ni ma xef moy taxawal neena ma taxaw aduna wër ma ndom seigne bi ni kon mëno ak ci mën te xoso ci aduna da ngay xoss ci aduna ba genn ko dugg ci seigne dara ag ci seigne bari na ño xam nak biñu xosse ci aduna dañ ci alaq ndax aduna da bari yu mi joxe aduna dana joxe tour dana joxe mbolo dana joxe bayre dana joxe yu bare té nit ñi fi ñoon yoy yuñ ci am dañ koy jaawale ak señ bi té fekk yoy man na baña doon señ bi bagage ci aduna la té so doxé touti yow sa bop da nga yegg ni bagage yi nga teyé bagage ci aduna la ndax dang cey def lo xamanteni señ touba nangou kon da nga xamni bu doon ay bagage sama loolu du jall su ko defé nak kon al muridu man la yamliku shay wala yamliku shay moy ko xami momu dara momu ko namu yalla moy ko xamanteni ni momu dara momu ben bur la am moy subhanahu wa ta'ala moy boromam momitam ci lan ci la jëm
isil muridu la yuridu abada khairu ridar rahmani haythu qasada ab talib moy ko xamin soxlu dara lu ngeureumal yalla objectifam lepp moy dem ci boromam loko sen mu ci yeungu juntukay lako def bo xam daf koy dimbali ngir agal ko ci ngeureumal yalla waye lanu ñoru lolou nak kenn ku ci nek yaay nat sa bop xol fi nga toll parce que dooma adama wax ni kenn xamuko kudul yalla miko bind ak bopam nit mom xamna bopam yalla miko bind itam xamna motax ko la ni xamna la neko ci gan wet nga ma xame ginnaw dooma adama mo xam bopam nak moy nat ba xam bëgg bëggum bi fan la ci toll muy yalla mi nga wax ni won ndax yalla mom kep ku ko bëgg dang ko nango jaam ndax da nga xamni bor la kon so beugé yalla té nangu wo jamu yalla ci tapalé nga lool ya koy xamal sa bop motax sëriñ bi ubbi ci buntu jaayanté moy jébulu jébulu moy nga wutal sa bop sañ sañu diglé ak téré ko xam ya koy may nit ndax sëriñ tuwa mu jappunu ci xaré xaré wut ba jappunu donu yit ay jami juddum donu ci mel mam noko xeme mal sun bop ñew jox ko sun bop ci sunu ciobare fu bal musa tak ci aduna tay may yilif la ko indi tay may yilif la fu bal musa tak ci aduna lolo ko indi waye ya may yilif mom ciow du ci am señ bi mom yalla kon yalla lañ ko bëgge motax nu jaayante ak mom jebbal yalla sunu bop mu xeccunu ci yoon wajim ci sun borom motax muni wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yaf'alu ma arad melokanu murid moy deetu beugal bopam ci yalla lay beug ci lay bañe lum beug yalla tax mu beug ko lum mu bañ yalla do nga tax mu bañ par par lo yobbu ko ci da bañano yobbu ko critère bi yalla rek lay do lolu ñ koy baye xel bu baax ñu gis ni kon mourid gogi nga xamanteni mom la seigne touba wote ndax da joxup lettre borom darul mu'ti ni ko na dem ci dara ja ko xamanteni ni aduna rek ko taxa jog dama fa bayil dara ja ta dem ko xamanteni ni al-akhirah dong ko taxa jog nama fa bayil dara ta ci dem ko xamni aduna ak al-akhirah la bëgg nama fa bayil dara ja ta dem ku yalla taxa jog na top kon yalla la doon wote kep ci la doon xej ci jëmele ci nga gis ni kon lolu muntu ñak xam xam muntu ñak ndax neena ab mourid lim jëk wara def moy defar pass passam pass pass bi moy tawhid wetal yalla awwal wajibin ala al murid lo li geuna jekk war ci am murid moy defar pass passam ndax lolou tere yi dañ ko jangale am nuñ koy jangale nuñ ko nosé ño xamanteni ni soko tewlo wut nona sa gem yalla gog yi de su ko meuna valider donte nit ñi nak nanguñ ko laal seen pass pass ko ci wax dana la lolou mom mayuma ci kenn tu ne te fek amna ño xamene niñ fasé seenu njulit werul te ab mourid mëno ko don te doono ab julit ngay don bu wër door don ab mourid mu'min muslim muhsin ngay boole door don muridullah lolou faawu ñu bayiko xel jebulu nay kessé rek doyu ci motax señ bi li ci jitu moy defar sa pass pass kon faaw ñu jémono geussu ba xam señ tuwa ban aqida la yor aqida as'ari la yor lolu mo ñu yob ci jang suñu l'islam nan lañ koy pratiquer bu boba mo ñu yob ci jéma geussu ngir mi señ tuwa nek muy ngirum imam malik la nek te jëf ji ñu diko selal te yalla tax ñu xol ba ca señ bi tan muy tasawuf imam junaydi lolou bari na murid yo xam bokoy wax ci ñom da nga melni kuy lepp
mam joy japp nañ fi ñun yoy mom ay affaire nar la affaire arabie sala ak yoy te yoon wi yoonu xam xam la ci xam xam la ko señ bi tabax xam xam bu wër bo xamanteni ni ci sallallahu alaihi wasallam lako donné man zannani khayra khadimil mustafa fa innani aqdimuhu bima istafa baat bu mata baye xel dana damay leggel yoonte bi waye ci ni mu tan la koy leggel yoonte bi diine l'islam la tan señ touba mën ñu ko leggel ci lul diine bu du diine rek nanen lay tud waye du tud leggel señ touba diinun siwa islami la yuhamadu 'inda al-ilahi wa bihi nujaddid ci diine ji ci lay xey ci lay gon kérok bañ ko gisee mu tuddu ahmadul khadim ba bi ñu ko noppi waté gis teggiw tankam fof lastu adalu a'budu llahul jalil ila mamati bi sunnati rasul dama dañ mukk di jamu yalla ba kérok bay faatu ci sunna sayyidina bi sallallahu alayhi wasallam rek lay tek samay tan mo taxone mu wax ni digal na kep ku aju ci man nga jangi safara tay diine digal na kep ku aju ci man nga jangi safara tay diine tek ken nak ni warlu na len bindal len tere yi ngeen koy jang kon serigne bi janam waccu na ndax bindal nañu tere yo xamanteni ni buñ ci teunko luñu wara xam ci su walu diine danañ ko xam kon da ngay dal di gis ni tombu yamu tombon wax ni layon ak jam ñi ba yey len day dal di leer ndax dañ wax na ngeen deg jëf na ngeen gis bind na bayyi xayna wax jeñ jamonont ak mom doon deg kaddo jëf ji tam ña doon gis jëmmam di gis limi jëf waye bind bi mom nu noko mom mak fu nekkul ay waxam ak fu nekk mu tek ci ni yag diwuma fi siwo diwuma tek ci ni na ngeen def santane yalla muy seen seri te baña def aw sante muy seen seri nit ñi nak aada lañuy top aw sante lañuy top te aw sante du op seri yalla xamul aw sante ku jëf la xam man amila salihan fali nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa anna laysa lil insani illa ma sha'a wa anna sha'ayahu sawfa yara kep ku ci dugg ci bir bambe la nga jëf rek mo la fay fek la neen lu ci top nak yermane sun borom la ci kaw bu ko sobe fa'alun lima yuri motax mata teunku fi lu seri bi joxoj nga gis ni kon gor gor lu ci xam xam ba xam fi ngay tek sa tank muntu ñak da ci am ño xamanteni nak dañoo fassul yene jangi seen diine te seen aduna jaral leen lu ne bari na ño xamanteni fim doone desserto espagne ak maroc bi liñ fi daj ngir duggu espagne am ñaari fan ci daara ngir xam ni jaamo yalla jaralu leen lol nak do xam nu mu tudd te ay mourid lañuy tudd seen bop ndax lol la seigne touba jangale yow aduna jaral la wekki sa bakkan tek ngir sa aduna te sa alakhirah legi jaralu la ñaari fan yoy tumu ranki ngir jang sa diine te am ñu xam ni xamuñ seen diine dara té dañ nit ñi layto moy dañ ñi jox ay xessa yo xamanteni ni bo ci sukkandiko da ngay yafous té xessa yi wërul su fekke am ngam xel tay déglu waye nit ñi nak seen bëgg bëgg mo leen di poussé ba bo xasse tuddu señ bi lo cey tek duñ ko sétantal leen nak dañ lay jox xessa ni la cheikh rafal neena jang bax na ndax bo jangé lo gis xam ko waye leggel señ touba bax na ndax bo dé leggel señ touba lo bëgg am ko mom ñewut fi ci aduna kenn ku fi am lu mbeug amul tambalel ci nga xam ba aksi fi kenn ku ci am lim bëgg amul am li nga bëgg mom aljana rek lay am moy tabbi aljana ki nu gëna jëgë di Seyd Touba juroom ñaari at lam Touba gennuko 1895 ba 1927 33 ans yo xamni Seyd Touba tegatu tankam Touba te am natu la bako sun borom tek ci ay nit dong la ko jaarale te juñu ko yewuñu ko defuñu ko dara waye dañ ñuko do fa dem mu and ak ñom ci loolu fanwéri at ak ñett kon wax ji day niru lu deug te boko sét lo xamni du deug ndax nit ñi seenu ciofel señ bi maam bari na luñ koy véhiculer message
ñu nan kon legi kon liggeel Serigne Touba mo gën jang Serigne bi bo jangut mëno ko liggeel yaqal ko mo upp lo koy defal ci ci parce que bo jangut da ngay faaw nga topé da nga faaw nga nango topé té doylo ki nga top moy tax sax ñak xam xam du feñ té Serigne bi lool da ko daan wax daan ko xam na jëfé ku xamut na and ak ku xam Serigne Moussa ko wax nako mi ngir ku ci bëgga jaamu faaw nga and ak ku xam té xamé té la bi lu mata bayyi xel wa légui nak buñu accé fi ñu accé tay nga dégg ko xamni da nan man Serigne bi ñëmi wuma digal ndangal bu mako digalé do mako def wala sama aduna mom dugalumako ci mako téel sa bop wala nangam ak nangam mom bu mako Serigne bi santone do mako def nga dégg murid bo xamna la man bayina joxé di wala magal yoy man sama yoon nekkatu ci koku muritu kan la kan lañ ko mëna askanal ban moy ban Serigne lañ ko bëgga askanal du Serigne Touba de du Serigne Touba mak ñi andono mo ñun ndax mourid di dañu japp ni fi ngoni adde yi ñi joxe dañ koy joxe ngir doli Serigne bi xaliss dedet xaliss bi ñi jox Serigne bi joxu ñu ko ngir doli ko xaliss xaliss da sax ci ab xol fi xaliss te doon boko guiné joxako ngir yalla yalla wotu ko fa waye du jagne damay joxe xaliss ngir bëgg Serigne bi gëna am xaliss dedet xaliss day aw lakkal wo xamni dafa sax ci xol al mal wal banun sinat dom diko joxe moy tiofel gi fi dom ci warona teud ma genn ko def fa yalla fi khalis warona teud ma genn ko def fa yalla bu yagge yalla kesse mo fay nek lolo taxone nga gi deug Serigne Touba de la wax ni la mahat mahabbati al muqtar sayyidina hubb al maghani wal ahlina wal walada beug gi ba beug yantou sallallahu alaihi wasallam taxna banexu nit ak soxna banexu nit ak dom genn na ci sama xol amatu fa place wa ma anfaqtu min sayyin fa huwa yukhlifu joji fi ngoni sun borom di wax ñu bari fi ngoni niñ koy firé dañu japp ni bo joxe jooni sun borom jox la ñaari jooni wala bo joxe témèr mu jox la ñaar témèr dedet la fa sun borom di wotal mo gën xaliss fa xaliss génné la fa sun borom di wotal mo gën xaliss kon yoy yu mata bayyi xel la sëriñ bi tek ci talibé mourid bi yeen jikko la wara yo ngir mu bok ci murid gi mi wax mu tek ni sifatu sadiqil murid arba'atun nasamtuha khawf iqtira jikoy murid ma koy teunk ngir bañ ngeen wor fim tol ni bo yoron micro tertoal kenn ko nga joxoni ko murid gi no ko gisse mun la en tout cas murid gi ni la ko gisse murid gi kenn amu ci aw gisse ni señ bi gis rek la ni señ bi gis kep nonu moy murid waye du yow li nga gisse waye gaay fim non ko jox mun la en tout cas ni la ko gisse sa gisine bokku te señ bi jikko yoy yi mu tuddu asid qofil mahabba law tiofel gu deggu go xame du diriger du tirikash gu deggu la gu wer ci mom ngay am do ra meuna jariñ ci señ señ muntaha day wax baat bo xamanteni ñu bari bayyi wuñ ko xel dañi sama kilifa dama koy baye ak sama bop baye ko ak bopam moy kilifa am da ko doy non nak liñuy wax modou deug ci ñun sunu kilifa yi bu ñu doyat doyu ñun à 100% ndax yiñ nangu teye ko sun bop te jamono yi lañ ko commencé di nangu diko teye moy confiance biñ taxon sun digënte dess na kon ñu no wara sétat sun pass pass ndax bokul ak pass passu magni te mom gis nga lim wax da lan wax Serigne Moussa Bassir niko buma joggé jëm ci yow andalewuma jikko andalewuma am xel moy xalatu andali wut jikko te melu nen fum ko wagn jemal rek mu jem motax Serigne Touba don wax nan wa kun la da shaykh kam mayitun wudi'a bayna yaday khasilin tantafi'a est ce non gaay non la ni dundé nekkal sa digënté ñaari loxoy serigne melna am neew bu ñuy sang du ni wal batil fi du ni bayil bu lal fofu du ni ba fi bari na ci gaay yo xam fi mu doni senuk talib mom basanguk romb jaar la nangu nañ lal tok waye nunguñ taxañ kon nit joxe gi dess na te lolou liko waral moy tiofel gi mo manki tiofel gi nit bu la gënalé sa lepp nga koy baye lolou mo doxone digënté señ bi ak yoonent bi mom mi nga xamanteni ni moy giddu bi nga xamanteni ni ñun ñepp ci mom lañuy royal
ni mu def ak yonent bi bana li kulli man lahu maqulu an wasilati huwa ar-rasul leer na nañ ci kep ko am xel ni man sama serigne moy yonent bi sallallahu alaihi wasallam serignam bo bi nga xamanteni ni mo fess delu xolam beugatu dara gisatu dara sukar sax neena munutu ko ñam musaf dara ci mom ndax beug yonent bi sallallahu alaihi wasallam dem na bani buma jamononté won ak mom ñun ñaar ñu bokk jëm di dox ci kaw suuf sama lex bi la koy lay tayela mo don deggu tankam deggu dalam ba degg du ko dam jëm jittu ko fet lolu ciofel rek ko waral mune beug gi ma beug yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo genné ci man beug matériel ak khalis ak jigen liman bi hubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa khayla non lini financer ci jigen ñi atun ko sun serigne ci lini def ci jigen ñi atun ko sun serigne ci te amuna wenn lay nak parce que jigen boko ñakoon dula wañi dara gis nañ ñu fu soobu ba xey genn aduna denci ñu dara la leen wañi te serigne bi fekke ñak nga ko man adima saykhan lu ci serigne touba tek moy saytane moy sa kilifa kep ku taxaw ni owuma kilifa saytane moy don sa kilifa té fim doni fi jamono tollu fim doni ay nit ño taxaw ci yaq sunu pass pass ci influencer nu wannu li ngeeni def ak ñak faydal té jamono yu yagul yi rek la xew fim doni ki taxaw ni la bul top kenn yow boko topé lam la don téré def nga ko ndax mom top nga ko ci influence bimu la jël ni la légui bul deglu ndigalul kenn yow deg nga ndigalam té bayyi woko xel motax ciofel gi mo lay pousser ba de to am sago ci topé ciona topé bi tam de to ko yek la nga cey gobe rek moy agnba bu ëllëgé al mar'u mahaman ahabba mak ñu lolo taxon fuñu tewlu señ bi gis fuñu tewlo rek concentré wu señ Cheikh Abdoulaye Diagne da na wax ni ab talib mom lamuy faje yitté ab sa kilifa lamuy faje yitté mouritam néna jërul dugg xalwa señ touba lañ dan tewlu rek wax ak mom lamuy wax ak mom ja légui fiñu doni ñaata barap lañuy dajé ñaati kamil arqan lañuy waccé ci jenn yitté té buñ fa joggé yitté joodu faju dañuy bayyi mu jall rek ñu attaqué jenen wayé ñun xamna ni liñu jang ci alcorane yitté yiñ ci laxas safaru kon pass passé amna lu ci né motax sitqu fil mahabba lu am solo gis nga talibé bu deug ci sëriñam fiñu né mam jappétu sëriñam muy nit jëfi doomu adamay ci mom yépp fiñ doone mom gisatuko yalla mim doxal digënté mom mom rek lay gis bu ko défé nak yenen gaay yi ci xamit dañu fanatique dañ nan ki day bokalé dafa nangam ak nangam fekk dédét bokalé wul bëgg gi ci bopam mo koy commandé té bo def analyse ci limi wax da nga xamni bëgg gi moko soobu da na ci joxe benn misal bu bo xamni bu terre à terre la ni rek fiñ doone ni ci gannaaw bi nga xamanteni match football ya ngi am bu Senegal di football da nga nan tay buma dajé ak France dana ko door yow yaay duggu ci terrain bi bokko ci 11 joueur yi inshallah sene mais da nga def équipe bi muy sa bop faral gi nga faral équipe bi bëgg gi ko bëgg motax nga jappé sa bop muy équipe non la talibé fi ñu ni di waxé ci seen señ ba nga japp ni ki dañ ko yéggal ci martabop sun borop te xam nañ du yalla waye ciofel ga lañ ci yob gis ni imtisalul awamir ciofel gogi moy tax fuñu ni bu la digalé amo ci xel yaa parce que doy gi mu la doy moy tax nga xamni ki xëccu la jëme ci bakkanam señ bi daan ko wax mag ni ba du ngeen japp ni dama leena jëlé seeni kër bay bëgg leena yobbu sama kër bay ni leen bima leen jëlé seeni kër bay ci yalla la leen jëme ba paré daan leen di wax ni leen yeen seen digënté ak yalla sori wut yeen man yalla lolé daan wax yeen seen digënté ak yalla sori wut yeen man yalla muy seen sal bu gatt motax ab talibé wurté hésité ci ndigal li ñuma jox ndax warés nama ko jox est ce que kima ko jox war nama ko jox du kilo jox yow wëri wu la ya ko wëri won baniko ya ma doy
bu la doyutul da ngay forcer bagage ni ko doyotoma contrat bi jeex waye do fa nek di tan li lay def li duma ko def li luma def lolou du war gor mak ñi xamuñu ko won te lolou taxuta ag ci yalla taxuta dem lolou mata bayyi xel la motax ñu imtisalul awamir haysu warat nak sa yu digal roté jappal ni digal li yow sa pajuk aaju ci di la ne lutax moy ki la ko digal du joyo ak yannabi sallallahu alaihi wasallam tankam ci sharia la ko tek ak haqiqa ju wer ceng te haqiqa ji moy tax mu tek loxom ci lu wer lo xam yow sa gis ak guguja deug gu wer ceng la te lolou da fay mata baye xet nga gis ni ko deg mu nan man duma top kenn weyuma ci ndigalul kenn lu mu sanni ci nopi nit ñi wala nga sanni ko ci ko xamanteni ni am jangam sori wut moy baña deba ak yow waye ko ci dem hopital da nga wey ci ndigal te ka ngay wey ci ndigalam lim lay wax da ko jang boko jangon xam ko nim ko jangé te señ bi lim lay wax fi ñoni bo ci sonno ni lutax nga xam sun borom la soop mu jël mbiram denc ko ci mom bul xol caractère do ma dama day lek ak day nan ak day nelaw ak yor na keur ak tabax na ak jënd na auto yoy yep teewu ko don limu don parce que jamono tek yolente yep lool la legui gaay dañu ab serigne dalay manal dañu teñ ni ci kassam ñu na waaw serigne bangi ni mënu ko genn lool da te don ak serigne ba nga am soxla wax ko mënu ci dara nga ne waaw ab serigne dalay manal fi ci aduna lol da de do meuna donum seuy dede yonentibi sallallahu alaihi wasallam dana rombu ci makka ci mbedd seen bilal ñu jaaxanal ku jël awdo tek ci deñ ba ci beñ ba muna ahadul ahad yonentibi diko dalal nako sunu randiw mak yow aljana la yonentibi meunon na te ñu tek xero fofu bu abubakar amul won xalis jënd bilal du tagok fitna ja ndax yonentibi yorutul num ko jënd té téw ko doonou yonent téwout message bi sun borom di révéler ci mom lay jaar wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu sadidul quwa mu xam lepp ba paré am ci mbiri aduna yo xamni mënu ko li jënd té ma nga doon dem ci marché di jëndi téw ko doonou ben yonent mi musta am une semaine jere jëf alkal yonent bi musta am une semaine bo xamanteni massa na une semaine bepp mu am ci dépense te sa bay am nañu ko uppele won fop ba man ko jënd te téewul mo don muhammad rasulillah kon yi ñi wax yu bess la yu ñi def ci sun bop yi pour détourner sunu may ni jëme ko fanen waye du réalité su may ya jigen la ab xéet lañ ko deub ci kanam bam sar ci gannaaw te yonent baangi fu bobu li tax yonent bi mën ta teñu debbu ko xej ana ñiñ ray ci badar ana yonent bi boba ma nga fa ñen ray ci uhud ana ñu ana yonent bi boba ma nga fa ana yalla mi leen boole bindu di setat kon yi buñ toge bu fi jamono nan serigne bu mënut dara man do don sama serigne ko lo mën ta genn kasso mënu lo lan allah yamul qiyam dara yoy c'est faux faw ñu bayyi ko xel loolu señ tuba doon wax ni jamono ngi ñew ci kanam jo xamni ku ci amuk talibi boy bo nga yobbu ko ba ci ruk seen ngang ko lu ko moy jongati da nañu ko lu xet saniko fofu lañ toll pass pass ya nga yaqut ay nit yu jëmut fenn ko yaq hôpital ngay dem soxla hôpital dugg ci biir hôpital bi tok kenn du la laaj no tudd daggal ticket lañ lay wax nga dagg ticket tok di xaar te man naam ki ngay fekk ci biir ya ko mak wala sa dom lay masel wala yeenu masel wala do xam sax ko mu don man nam sax jigen ki rappel mom juivant lay wax ku ci top nga jog ni ma ci top nga duggal ki fekk ci bir la julo no tuddu lolay metti la wax ngay kebat nangam legi mu jox la ndigal moy summikul yek ci kaw nga summiku yek ci kaw leg bu soxla fa tubey dina dal timul tubey yor loxam do ko ni bul lal fofu do ko ni dar te lim jang boko jangon xam ko kon foy bañe jeffe ndigal fan nga koy bañe mu xosi xosi kay jox la ni la demal jënduko andut ak yow gungé wu la bolé wu la kenn te da nga nan sew dem ci pharmacie ba nga jënduko ngam mu la ni nga koy nané ben suba ñaar ngond yi da nga ko nangam
dans 15 jours wala 1 mois nga del ci wat du la wëri xamul fo jëm te da nga del ci wat bo del ci watu da japp ni tane nga wala de nga mu jëm nga nango and ak koku nango ko jëmbul sa bop nonu ko paré légui ni tut xana kon kay yalla mo lu ñur te bëggo ko dem ci yalla ku dof ba top la ci nak bopam lay lo waye ki lay digal mom sa ndariñ la lay digal jari digalu la ndariñul bopam sa ndariñ la lay digal motax imtisalul awamir te doylo gi ko doylo ba umpule sa bop japp ni mo la gëna xam sa bop lim lay jariñ moy tax nga mën ko jëf dañ ci joxe ben misal dañ ni dafa am ben way bo xam dañu sacc aw fasam mu ñu wax ko serignam ni ko dañu sacc sama fas bigg señ bi ni ko bo démé wutalum lay dor nga nan dañ ni pat japp bopam waji ni ah señ bi xana da déggul limako wax lay dor mom day daw bir bokoy nan sa bir bi di bën ak faso ñewé mu ni ñaar yi lu ko lekkel xalat bu mu yag mu ni dal comme lay dor seru te señ bémako digal légui na wutim lay dor la dem wutum lay dor ñew tan baxal nan ci timis bir bi yebal ko mu genn ci gannaaw kër ga doon dem Allah gis ñaari gaay yu lengo kenn ki nan morom ji fas wi ma waron dem ci kër gi la ko yewé mu mepp toy ji jox songu ko niko sama fas bu lankon lolé ku señ bi digal faso du fay mom sa bop da ngay doylo ki nga andal baye ko sa bop doylo nga mepp say bagage setti fane lolou ko ne sañ nako waye li lay def ak duma def li li xew ci jamono mak ni xamuñu ko mak ki señ touba da leena doyon a 100% ñu baye ko seen bop jeebutuñ dara lepp luñu def dañ ko def ngir jaamo ko yalla waye liñ yaakar aduna ak alakhirah lu ci gëna wër señ touba teguñu ci lox salbul ikhtiyar da ca bokku ci jikko yi ciofel gu deug jeffe ndigal baña tanal sa bop ab talibé du tanal bopam mak ñi ku ci musa joxe sa bop amatul lu muy bëgg ci bopam ak lum cey day lepp ci ndigal la koy tek la taf'alu shay'an bi khayri ismi fal ismu sartum fi qabul lisan bu len def lu ant ak ndigal ndax jeffe ndigal ab sart la ci ñu nangul li ngay jeffe ndigal ab sart la ci ñu nangul li ngay jeff mo taxone biñ joxe seen bop deglotuñ kenn ku dul ki jox seen bop lum len wax loolu lañuy def te misal mu gatt la gis nga bu bitik bi ubbi won borom bitik mi ne la duggal nga jël man nga dugg sans problème waye borom bitik bi ci copilianam bi dugg ci bitik bi bo waaba ngay xam jar ñun digal lu mu don yu yomb xamé la jeri jeuf ñu ngi di ziaru bax di la ñaan kep ko xamne ni li nga yar yalla amna ci ap ciir nga fekk fi jeex ñu dox adiya ma ngi ñaan kep ko xamne ni li nga yar yalla mo la ko jox nga jox ko fekk fi mu tok nga jox ko adiya ngir jëm yalla ko xamne li nga yar yalla amu ci ap ciir nak teyel waye lim wax fi ci jëm yalla rek tax ak kep ko xamne ni yalla ñor na la sa bakkan yalla ko yoré nang ko fekk fi jox ko adiya ngir jëm yalla jere jeuf ci sa ko mu ba barakallah kon ab mourid du tanal bopam day bayyi ñu tanal te liñ la tanal mo gën ci yow motax señ touba ni won al khairu fi maqtira lakum aw yiw mi ngi ci liñ leen tanal liñ nu tanal moy diine l'islam lañ tanal nun diine moy sunu tol sunu man sunu xam xam sunu xarala sunu dund ak sunu kwat lepp ci diine lañ ko wara jexal ndax mom lañu tanal bu ko defé nak mag ñi dañ dan wax shaytané moy shaytanef liñ la tanal bang ko fa bayé tan lanen lolé nga tan moy sa shaytané ndax mo lay sonal te do jariñu mo la tagal ak li nga warono def lolou moy shaytané moy shaytanef nga gis ni budé ci dañu delu wat ci dundu mag ñi ñu fi bayé ku ci mësa dikkel kilifa amatu lu bëgg ci dara ba kérok kilifa gi ne ko kay delu mu delu
jerejeuf nun nak li ngay xamé ni findoni liñuy wax maîtriser wuñ ko légui da ngay gis fuñ doni kurum gi dongam ni dama leen di yobbu ci señ bi ñu jébbulu ci kon kon ni da nga leena jébbulé waye fuñ doni nes ki ci bim la waxé lim lay wax ba paré nes ki ci la lay talalat loxoy ni ko ni talal leen señ bi da no bëgg nga ñaanal ñu déllu ci kër ga yow da nga jébbulé togal ba xam lan digal nga yam ndax kon ni dañuy dem ci daara ji wala dañuy dem ci tarbiyew ji wala da na leen déllu leen ci kër ga te yoron ma leen lol dang ci wara xaar ba am ci digal mais waro ci atanal sa bop sa soob bop même magum jëm sax day dik ne la joxnal sa bop nga tok te ki ci mën la señ bi ñaanal ma delu ci kër ga man dama xam bo delu ci kër ga ci lo ne da ngay xaar bañ ni la delul ci kër ga motax señ touba doon wax yantabi sallallahu alayhi wasallam ko bi'tu tadbiri bi tadbirika li wa anaqada al bay'u bi tibikal kali jayna sama setantal ci sa biru setantal amatuma ak tan lo ma tanal baxna loma tan rek baxna lolou taxaway la aggu way la nga gis ni fofu la seigne touba aggon ak mag ñi nga xamne salbul ikhtiyar mom amatuñ lu ñu tanal seen bop li seigne bi wax rek lool la lim leen xass di leen ko def lo ya lolou rek lañuy yëm la ci dess luñu xam seen yon neeku te lolou la mag ñu doon dund mo leen yobbu fi ñu nekk tarkul i'tirad moy bayyi garlu mir ndax li señ bi lim ma wax ni warna ko def wala waruma ko def ak señ bi fan la ko tek jamono ji fi ngoni gaay mom lo leen digal te neexu leen dañ bo deme ñom diw do nga ko ci duggal su deppok seen bakkan ñu ni señ bi borom basira la li de mom borom batil deug la waye bu deppot ak seen bakkan mom gaay yi koy wër lañ nan ñom wër na ma ñom di wo ko ci duggal gaay lañuy tuuma yoy yep fim do ni du daralu lu pass pass bu wayef rek la waye mag ñi mom lepp lu joge ci señ bi musuñu ko jënd dara lu joge ci señ bi mom fañ ko don tek kawena da nga tan gis sax fiñu ni lim dañ def lan tek ñom ku ci mësa bindu lettre fiñu ni ba fim tolli bo laaje ñabotam ñun la lettre bank duñ ko xott jeureujeul non fiñu ni ku ci sepp señ joxof lettre boko lire par xott ngay def san da boko fekkon moy añ tanga kañ ba bu la ngi eh señ bi man di añ na ko pare ah te bu genné nak la ah señ bi limi lek kenn lako mëna jariño yoyu bokul ci ak mom moy tarkul i'tirad lu am solo la mata bayyi xel bu baax ñenti jikko yoyu dafa mënta ñak ci ak mom te seigne touba neena ku ko am dabi nga mag ñal yodriku siqat lo am nga ak kolu tef ci ni mur gi ngay wote deug la ci yow lolo nak kenn ku ci nek yaay chambaral sa bop ba xam ñenti jikko yi seigne touba di wax man fan la ci toll ban position la ci am duma wax kenn xolal ma may xolal sa bop nat ndax señ bi ma fi indi sa bop ginnaw dogal sun borom sama suwala ñew nga gis ni waxna ci huqal bukaw bi mi netali mak ñoñu ak seeni jaar jaar mun tariqatuhum asratun ja'at lawasimha la budda minha min arbabil iradat fuk nga ci yumi lim yo xamantene ab talibi mun ko ñak fuk ma nga ci oxa yu señ touba di lim yo xam neena ab talibi mun ko ñak ndax nun nan jëm nañ ko xam ba ci jitu dal na maqsad moy jublu way moy man ma am yitte bëgg dem ci sun borom lolo tax ma neexa womat yitte ji ma am ci bëgg dem ci yalla moy tax ma neexa womat moy tax luñ ma wax ci yalla manangu ndax man ma bëgg dem ak neexon nga bëgg dem Dakar te gis ko na man na la yobal ni ngay sonné ci yitté ji kañ lay dem ban heure lay dem fan la lay fekk ni nan ndax waji fessul est ce waji bo xolé gisoko sax nan est ce waji demul bayima fi motax man la maqsad fa maqsadun wa huma yufdi ila safarin moy da ngay am jublu way moy bëgg dem
motax ñu ni ak mourid da ngay jaayante da do xacc da ngay digge te do wor da ngay doon as gor ba pare nango doonu jam diko waxe diko jëfé boole ko diko niru nirul gis nga gunoor bëgg sugar kenn xamul aw turam wala bok ñu bari xamu ñuko bëgg sugar rek lañ koy woy xana gunoor bu amna tur waye fu mu gis sugar atal na jaade motax ñu tudde ko bëgg sugar man ba lay xawmo turam man na ngi laaj waye ba lay gisukuma ko ma ci tane té bëgg ga rek tax mu tek ci ni bo amé bëgg gi pour mëna dem bëgg dem ci yalla faaw nga am ab sëriñ min had dalil la wax ka sayx fofu jëlul exemple ci ab téré jëlul exemple ci dara ka sayx lo nit ko xam mo lay womat jëmele ci bon légui nga dégg quran man xassida yi sama sëriñ yépp du téggé wul fenn mak ñu yag nañ fa xassida yi te xassida yi du seen sëriñ mom kay do xam xalaat yu bes yu genn fan la joggé ak lum doon té amna ci xéet yo xamanténi du dara luddul ay door rek la moy bëgg dund képp waye du pass pass bu wër du ak xam ko rañé ko itam nga xamni lég lég da leen di jaral sax jël ak tur xassida laaf ko ci seenu tur maam li lay xamane lay door la moy leg leg da ngay gis ko xam dana la jox ma sa kibi ma dogol la ci xassida yi yow ya ko mom xassida yi mag yow ci yam da na bokk doni mourid rek yoyu du dal bolé ko jangin wu ñak sel wo xamanteni do xam lu xew moy yor ci jukki bu reuy faxtu ci ne ngay leus leus di won ni len damay jang xassida amna ko xam yor do ko gis ak ben téré waye wallahi al-asim limi xey di jang ci xassida yow do ko jang te yakul ko dara ci ab legge xamaloko jenn yitte yow nak bala nga dem saway outonu fofu pass dañuy duru ci barab sangam saway dalli kagn la koy jël ci saway mum mi da xana man ko ko fi baye moy da nga demissioner ci legge aduna boko wacce mu alak la bokoy wacce mu lay alak amul sax weran te bokoy yano mu jatt la le seyf la doxone rek moy dang ko nan jak ni and ak mom di sang sangi bo sonne tek ko ci bo nopo lo jëlat ko nga gis ni kon faaw nga am bëgg dem moy tax nga neex wo mat mouride day ci bari dañu bëggu ta dem motax neexu ñoo wo mat dañu bëggu ta dem nit ku demut mëne su ko yob bu ko defé nak nga am kilifa go xamanteni ya ko doylo jambar ko bam doylo ci sa bop nga jox ko sa bop bu boba lam lay wax ak yépp amo ci loy xéer yar ndax doynal nga and ak bu ko defé Seigne Touba néna du mën ta ñak ab yobbal bo xamé mo lay dimbali ci voyage yi té néna yobbal bi moy ragal yalla lo yobbalo lu du ragal yalla do dem as-sad wa huwa at-taqala ragal yalla mom ngay yobbalo yalla mom ko xam ci mom dara dang ko respect ndax dara sa fu té mom lepp té man na lepp té né luma neex lay def ko upp doole ñepp nak ba paré ni luma neex lay def ko am jom war ko moytu té bis bisam nga gis défa nga wo xamni kenn defu ko ku dul sun borom té kenn mënu ci dara kon matna baye xé señ bi ne dang ci tégg ab lampu bo bëggé voyage fu sori faaw nga yor lampu bu lay nital né lamp bi moy dhikr tuddu yalla yoonu tuddu yalla la sikrul ilahi ma'a dhikril mustafa bil madhi wa salati hasbi wa kafa Seigne Touba ne tuddu yalla ak julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam doyna ma te doylo na yoon wi yoonu zikkar la mo xam dang koy biral wala dang koy yall motax werde wi leg leg gis gaay di ci yaronte bi jeruko ci yoon wi la bok du ci sart nak koy ci yoon wi la bok leg leg man len peul bi jitali nak wañ ci gëna mag wañ ci yew bu mbaaye ko ci mo gëna assurer werde ak boom la rek kuñ tek sa tag ndax dafa lay cadré ci am yo xamanteni deto ko sañ deto ko ñame deto ko man ndax werde mo la ci tej te gaay ko tej seen bakkan yi lañuy bañ dañu top seen bakkan ba lepp lo xamanteni ni da leen di tej mom dañ koy dindi sanni fele mu tekke itam ni faaw nga am la xasaay
ab mourid dem ak laxasay go xam mo lay dimbali ci montagne yi ngay yek ak cione yi ngay jankontel ngir dem laxasay daf lay dimbali so gisee ko laxasay ni rek fim doni da ngay dadi xamni ki borom positif la te mom fim doni laxasay gi daf koy ar ndax laxasay gi dana tax amna barab yo xamanteni ñemi wu fa yobbu laxasay amna jëf yo xamanteni ñemi tu ko jëf tax laxasay tay waxtu wu ci nek la xay day melni da fay yokku alam lool lay jari tay daf la ci energie ci biir itam dafa am laxasay lu mi symboliser ci yoon wi seigne touba bi mi dem ci geejgi bi mi dem dafa laxasay laxasay goge bim dir ci wati fi la ko tekki biñ ko tekke biñ talale sor wi ay selit la def ndax yagum yag ci biir bare na nak ño xamé bo len seené man nañu solo ni ba jek way bo lambé seen deug la ak la xassay nga ci moy dañu fassiyene seen dundu gep ñu leggel ko yalla té lool rek la sun borom di xol mu yéene ya innamal a'malu binniyat me recc yi dem ci cieri loolu sun borom mëna tollal na parce que tarxis koy dox koy def koy doxoy tarxis waye ku ne gep gepal tok fi jogo fi ku ñew dana la romb do tarxis ndax demo fen nga gis ni itam ni bokku na ci seyñ bi ni mëntu ñak moy yitté nit faaw mu am yitté ju kawé yitté ñun mag ñu fekku ñu leen fi waye sun yitté mo doon bokku ci seen groupe ba sun yitté mo doon bokku ci seen groupe té loolu man na né seigne touba digam ak yonent bi ñaata at la dox seigne touba 1270 la yow jouni at ak ñaari témer ak juroom ñaar fuk gannaaw gaddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam la seigne touba ñew nga xol bi mi def l'i'tikafam bi ci jakkay daru khudus ji 1312 jouni at ak ñett témer ak fuk ak ñaar gis gisam moy bi beutam ne tok ci wa ahlul badr ñu and ak yonent bi la ñu yonent bi ci groupe bi la bëgg bok lol moy yitté ju kawé ño xam bañ la rombé jundi at ak nangam nga la xassay ni ñom la bëgg dabi fi ñu fajaroon dem Touba do nga tok ba yoro di la ñu la gay dem nañ ci yor da nga ah ko de nako tay duma leen dab waye xol ko jundi at ak nangam te digënté bu gatt la dox ni sahidallahu bi anni wahidun min ahli badr ma nahani jahil yalla séré na ni duguna ci biir groupe ba ma ngi ci seen biir digënté bu gatt ndax yitté joju duñ ko roy ci señ bi té yitté joju señ bi yitté joju lañ doon jangal rabbi asabaka bil himma loolu la ko sun yonenté bi wax rabbi asabaka bil himma motax yoon wi ku ci baye jangalé ak yar defo dara at ta'lim wa tarbiya yonenté bi sallallahu alayhi wasallam bako jibril di gis ci kharu hira iqra la ko wax señ touba biñ diké rabbi lañ ko wax jang ak yar tarbiya wa ta'lim éducation après enseignement moy tax nit ñi joggé fi ñu nek mëna def té loolu mo doon yittem nga xol yitté joji ni mu gatté digënté bu neew mu mëna taxaw ni ma nga ci biir groupe ba ko ku doon sa jëw ri ñu waro noppul yi aduna di la ko xoy sax woro ko tek sa beut mo taxone mu waxone nak ñi ni leen na ngeen wacc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bir bambel yi bu ngeen deme ci bir bambel lu ngeen bëgg teud da ngeen ko teud ab traay nga ca kanam da nga teud ba teud lo bëgg lo na teud mbolem ñi fi joge won ñepp nga teud mandat de depot rek la dara xewoo jugement amagut ken demagut sa keur dara xewoo teud di nege rek la mom gisun waaw law sax motax mo ni yoon yi pour nga dem ci yitte gaay dañu japp ni yoonu mourid te gëna yomb ci yef yi dedet top sa bakkante yomb na ci mom waye ku bëgg def seigne touba muy sa jëwri xawat da nga dewat ndax du lu yomb te mag ñu fofu yi la leen seigne bi doon xëc ci di leen fa jëm ñoom ñu nangu ko fa fekk motax yar bi jeexital ci ñoom ci at yu neew mu jeexital ci ñoom mu tek ci itam ni yoon wi faaw nga tek sa tank ci sharia ak haqiqa ju wer ci ñaar yi ngay bolé as sharia ak haqiqatu munawwar ci ngay tek sa tank ndax neena la mbolé ñi ag ci ag way ba moy seen bir ñi doora tambali loy seen bir amul fenn fo xamé man nga fa def wenn lay ba ñaar yoy nga détaché wu ci
dede sariya ju wer ceng nga yo do ram aqiqa ju wer ceng bokay misal dama nan sariya mew la aqiqa dakh la gis nga mew mi bu ci dara raxe do am dakh batin na qursu tuti la way say say bo dakh mu duggu ci mu daw ni ci barak fiñ doni ko wax mo dal xamuloma dara dañu badil ak diw dañ ko badil ak diw ak may la yor ak ay ay tapale rek waye ginaaw yow de sulu ko lijeentilo manu ci kiko wara lijeenti mom buñ ci agge da na ko lijeent bu ko defé ci ngay xamé ni yoon wi yoonu ay teggin la teggin at-tasawuf kulluhu adab ña ag ci ñobaxtal ak ñi doora départ ci yam ku ci lambawuti teggin do dem sun borom ay teggin na fa yobuni motax seigne touba ni won senu cion senu toilette jamaluko ilmun wa sa'yun wa adab xam xam ak nango jëfé li nga xam ak ay teggin al adabul mardi biñ ngay misal ni la li tax nga xam ni tasawuf lepp ay teggin la moy dañ la koy misal ci ak del guñ tombu del ñent la bu de guñ tombu ñent témer ñu ni la giñu tombu da wara yaru parce que giñu tombut nga xamni moy ñenti moy ki dooro soobu da wara yaru ndax bind kat baangi bind te xali baangi xalima gaangi ci loxom te tombu du wess bu koy tombu rek muy ag ci ag way ñu ni waaw giñu tombu ba pare nak nga xamni ag na ci ag way ba ñu ni da wara yaru ndax bind kat baangi bind te saatu sang ci wetam buñ koy xet muy delu ci ñenti yaru rek la wara def amu ben dayo bo xamanteni ni mat nako ci dem ba and ak rewande walam po te fo du mandar gey ku wut yalla dedet gisaguma koy fo ba am yalla te kep ko am yalla bo fo ñak señ bi tek ci ni faaw nga bay andando ndax ñolay gungi ci dem wa rufqatun wa huwa ighwanun lahum himamun ma'al wafa'i bi sidqi fil ukhuwah moy da ngay am ay andando bo beugé dem ci yalla da ngay set ñi jëm ci yalla nga andok ñu kilifa ko bax dara wax ni nit ñi li ñi bari bari ñi ci ëpp baxu ñu te li ñi bon bon bëggu ñu ku leen gën ñoñu bo and ak ñom do dem mo taxon señ touba di ber joggé mbacké kadior fu ñu ñew mbacké lam ci yiblon moy ber ñi mu yor pour mëna dem ak ñom bam joggé mbacké fu ñu jafé jafé yam fa doon am tax mu sañ ci daru salam gis nga bimu ñewé touba moy toujours rek mi ngi trié bëgg groupe bu sel bo xamanteni da na leen yobbu ci sun borom ali salam rahmatullah ziar mi ziar jere jeuf yoy ay doxine la yo xamanteni ni moko yoon wi ñoo juddondo te lolu moy yoon wi lolu nun ñi topé dañ ko wara xam bu ko xamé rek sun digg ñi top day dal di leer bu ko defé ben jafé jafé doom borom darul mauti dañu dañuy julli jamu ci bir julli gi am ci ñu tapon ci gannaam ku ko sabbal bi musulmale mu laaj kuko sabbal mouride yi seug rek kiko sabbal bi mu la yaate kiko sabbal ni ko manon mo ni ko baxna legi buy dem ci keur ga ñu andale bimu deme dako may mbubu ak tuba ak kala niko yow digal na la bul topat ci gannaaw kudul joom yow digal na la bul topat ci gannaaw kudul joom niko xam nga luy tax nga xamni da joom moy lamuy def dang koy xam moy tax bu joomé nga xamni da joom tol bi dun ko mom waye nak sa nañu xam fu tol bi yam ba bo bëggi gën tol bi ñu la ñun fi lañu yam waye duñ namax namax di topé rek di dem dédé dañu xam fi tol bi yam ba bo bëggi gën tol bi ñun ñu xam na ñun tol bi fi la tol bi nak duñ ko yilif mu ñun tok ci basang gi moy suñu wal loolu lañu yalla sédde té nangu non waye nak da nga xam fu tol bi yam motax señ touba nonu mu doon yaré mo jeexetal ci magam yi muni amna ay galankor nak yo xamni man na la galankor ba do dem yo xam da fay galankor ni ba do dem mo taxone señ bi ci bir hokka yarin wo yu mu jëlon nga xam neena la moy tabax neegu bi laye moy dag galankor yi te moy sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an suyuqi bil isara nopi ci abatilul kalam nopi ci wax ju amul njariñ wax ju bari day tardel am murid
té bokk yi nun fim tolli fi jamono yobbu mom sun addu lepp débal té benn débal amu ci ndari nun ñi débal fim tolli maîtriser wuñ li ñi wax débal bo gis mu don kenn ci maîtriser li ñi wax ñeneen ñi ci dess ñepp li waji waxon rek lañu waxat ak nangam na té man naam li waji wax lepp ay toj toj té seigne touba dañu képp ko xamé bayyi wo dagga santé ak wéranté goor yalla yi raw nañ la tuddé to len dab ba mukk mbolé mak ñi mu yaral bopam seeni wax mustabari ku ci tok jangul alquran jangul khasida waxtanu ci baxu seigne touba man nga fa tok bu joggé fa do dégg kaddo nun sun aduna yépp ci grand place lañ koy jéx grand place bo dem wax ju bari bo fa joggé jall nan toj na fofu fa nga tok motax mun la da ngay nopi ci abatilul kalam bimi am jot deug da dan bay ba timis mu dajale mag ken ku ci ne mu laaj la ki suba ak legi bi nga julle suba ak legi ñaata baat nga fi wax yo xamne do farata ndax ne aw lammi ñu ko sun borom di bind tuddu yalla tax ak wax farata nu ñu nek fi di wëri ka rek ak maye te defé ne du garaw da ñu ak gu fami garaw way buñ fa ak gëna xamne da ñu garaw soko waxé ne day jël absalatu ala nabi wala ben tour la yalla jox lako ni la kafara ko li nga doon wax ngir rek wagn lo la wax ju amut njari ñaan amna ben nar bu doon jamante ak mom niko kayfa haluka señ bi niko bil khair wal afiya mun kayfa haluka señ bi niko bil khair wal afiya nar bi la jatt ko ñett yon señ bi niko haluna tarkuma la ya'lina ni lu def moy lu amunu njari ñu bako ndax nga def ci ngay noy leg leg nit day jamante ak yow ba mujj da ngay rus ndax yow li nga xamul lepp wax nga ko tax mu nopi té baat yi mi lay waxa ben baat bu am jëri ñew ci tuwar kala la ñox tuwar kala undulay tuwar kala amna ko mo so def sey abdou khadim niko ana jigeen ñu mën ko lu ci sa yoon dañu laaj ba laaj luñu wërta laaj ko xamni xamuñu té yoy yëpp wax ju bari rek ko indi mo taxon señ bi doon ko téré jo moy xif bu yam xif bu digg doomu señ bi da ci daan yar njabot gi ndax reg reg le da jafé reg le cipp cipp je ciut yépp fi non reg rek koor balam ko xam fi non ni beccu ko wéru koor bu tisbar démé ba gëna sori kay ko gis ma ngay lemu di lam sa libat boko jubé té bari wax fi non day nelawul ba nga jall bo xam sa way da bari wax té man dama wor bakkan xif dong ko mëna yar xif kep mëna yar bakkan muni nut tégué ci so motax señ touba ni won bakkan mbam la boko bëgge yor dang koy seuf lu 10 ba pare diko xortu tuti te non la doon dundé mag ni moy da len doon téré te biu señ Moussa néna musna len wax ni len askor warna roussa sukku ci bol di tibbu digg loxom bi di tak maniko gaay de buñ danké nay def dañuy sarxé ay néna mo askor warna rouss sukku ci bol di tibbu digg loxom bi di tak ciati baram yi rek lañu len ci lool lañu len tak mu leen tam wañi seeni nelaw Cheikh Blat neena bi fi Seigne Touba di nek ma ngi teeri amut ken ñemi wu ndax waxtu woné mi ngi woté di santane yoyu dafa bokku ci am jangaleenam yo xamanteni ni day tax saw dox jëm ci Yalla gëna gal ak bëru wa uslatun an suyu muy bëru nit ñi ndax nit ñi da ci bari ño xamanteni ni demuñ motax faaw nga and ak andando yo xamni dañuy dem nga duggu ci biir groupe ba dem bi day gaaw li nu bëgg kenn mënta bëru am li nu ragal diko ci laqatu kenn mënta bëru mucc ci dañuy andando rek motax mun waruf khatun wa ikhwanun lahu muhimam ma'al wafa'i bi siqt fil aqwal motax yoy yi mu wax faaw ñu bayiko xel mu ni dundum murid nak moy tuddu yalla ak doylo ak sammo ak deddu aduna bokk yi du sollu tilim deddu aduna du lek lu nakari deug aduna du mana am r plus 2 ba pare di dekk ci neegu ñax lolu deddu aduna moy lepp lo xamanteni ni man na la indil ëlëk yama qiyam jafé jafé nga bayiku fi ci aduna lolu dong moy deddu sam moy lepp lo xamanteni ni bo ëllëgé man na la indi nga moy tanew lool rek la lool nak ci la tagat mag ñi ba yoon wiñ jaar suñu bëggé dem faawu ñaw ci yoon waaye buñu jappé ni fimu doni mag ñi dañoo dofoon wala ah li dal manes nako am té do jaar fañ jaaroon suñu bop lañuy nax
lolou motax mata bayyi xel bu baakha ba mak ñi ak seenu dundin so ci deme da ngay gis ni señ bi ñiko waron bokkuñu waye lim lay mandargar rek moy ñom ñep ay tefas lañ yu wër geej señ touba moy geej mi ngi melni bo deme mak rek bo deme mak fi ngoni bo gisee kaaba gi bu sa beut xasse tak ci kaaba gi jeerutul ngay lacc xibla kabaral motax mak ñi biñu gisee señ touba rek ñom lañ am lañ doon bëgg parce que ki lañ doon wër lolu mo leen may liñ bëgg ñu dox jëm ci waye seenu doxine nak bokku doxine cheikh rafal bokku tak doxine seigne bakki bu seigne mandoube ñew fe seigne mat lamine ngay fet daw su ñew fe mak ñoo ñuy wër borom darul muhti xolal borom daru lim am ci xam xam nga xam ni yoon wi ñi ci raw mo leen jangal te pour nga tassé mbindam fu ñun yomb tassé lo xam na ñal mam ci roko bind yomb mom la señ bi yaral bopam bam mel ni mel bam ni moy sama perugum di jox wax ni tam ni cierno lam ñu farex ni musu ñoo taggo ci ak ndawam ak magam kon ni mel non señ touba bëgg am mourid mel fi do ni neew na nga dégg am xissa ñun la mam cierno neena señ touba neena te kuy xam señ touba mo la gëna xam lool moy orma ji mu bayyi digëndam ak señ bi orma ji yoy daf ci mata bayyi xel bu baaxa ba lool moy ak mourid lol moy ak mourid aw yoon la wo xam dañ ko xal bam aggu fuñu jëm man mi dox ci yoon wi nak sama doxin man na deung may bindi es waye bu boba buñ ñu yoon wi da deung nañ ñi so waji doxina mi boko waye dañ koy adresser yoon wi te fekk du yoon wi aggu na fam jëm lu leer nañ ñi la ci alquran ak sunna ci la teunku l'islam ju wex tal la yu roxul dara señ bi mom fowut an fowul an to koy fo mene su ko yeey tam du kenn ci nit yalla yi ko xamantene man nga ko ngi dut bara dedet mbiram ko teunk ci sunna la ko tek andari sunna motax mu mata baye xel bu jamono agge fi nak ba pecc ko legi len lu ci nek ñu jël ko duggal ko ci yoon yi bam japp ni fi ndon yi dox borom dako ci moñale won bokku ci nit ñu top seen bakkan rek lay doon ak ko ci meuna seen nak japp ni ki ku top bakkanam la ko meuna doon bu ko defee ñaar yi cheikh ibrahim waxon rek roy ak rob ginaaw waji mom lu meuna def yow ëlëk yu ma xam duñ la taxawal ni la waji kat lam doon def nangam ak nangam manuko te bayiko ko mbiram teew nga ne ci li nga xam lool yi nga xam nak xam xam koy maye moy nañ soobu ci soop njabot gi ci biir daara yi jangal leen señ touba te tagat leen mak ñi lool yi rek lañ defoon ba taxoon ñu sambu gisoon nañ señ touba way am na lo xam ñëmi wuñ ko gisoon nañ señ touba way am na lo xamanteni ni seen fukki xel musu ko xala ñëmi wuñu ko ndax yar gi len señ bi yar say habibu bakim al imam bi fi mujj mi waxe ni len da la musa def lo xamni am pol ko japp len te neena bobu am sak lañ semb ba pare mu joge ci kaw sak ba ci pelu ci suuf lola la jappe am ko neena lola dal la musa def lo xamanteni mom xamna ni am fol muy semb ba pare ci pelu joge ci kaw sak ma ci pelu ci suuf ndaw go xol bobu yar ba bim fi joge ni comme min ñepp gis nañ bo duké su togué day lepp tanki néna ben yoon la mësa tok kanam señ bi talal ko señ bi rëdd ci xalima ni ma abibu bankal sa tanki néna fuma togati kaddu gogo day yes ci sama nopp yi ñuko min xam lool moy yarub señ bi té goor ñak jigen ñi la ci señ bi yamalew goor ñak jigen ni señ touba yarut ay goor baayi jigenam yarut dedet bo yelut jigen ñi bayile yoonu murid mom goor ak jigen na ci yam amut limay jigen tax amut nangam ak nangam moy jangi diine te nang ko jëfé loolu mo jéxétal ci magni mo jéxétal ci njabot gi soxna momi doomi señ touba wéré dina fi ñu yobbu ko hôpital docteur yi ko wër mu laaj kan moko ci bëgga fajj ñu joxoñ ko goor mu ni nañ ko joxal bu bom bu sol nañ ko bayyi mu faatu fekke goor koy lan loolu mo yarub señ touba ah nañ ko bayyi mu faatu fekke goor koy lan nañ ko bayyi mu faatu même soxna musul lool dal nako dañ ko bujju yobbu maroc fajj ko way dañ fekke goor ko nara fajj mom nañ ko bayyi mu faatu ñun ñu xol fi ñu toll soxna asu jaw ci gannaar day rot di jukk ci ten bi ni ab nar ni nek ci loxo bi ni ni ko neul pous ne bimu ñewé kërëm bimu yenn ko limu yenn won ca tal bala dem genn ak giliñ laxas ko bopam fi ni ma isaab sa bop bala ëlëk suñu borom dima isaab lool moy yarub señ touba nun ci biir kërëm jigeen ñi lañuy waxtane bo le ko jaxaso bu tart bo xunu la garawul nun no wara xolaat suñu bop bu baaxa baax waye señ bi mo maga fam ne won
nogi wacc fofu sunu kaddu nogi jéggul bu baaxa baax yalla nonu sunu borom boole dimbali te def na deug deug talibé Serigne Touba yalla nonu sunu borom xeer ci bopam te nangul nu jaamu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.